xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañuy ñëwaat ci mbirum Pape Cheikh Diallo mi nga xam ni daan na koy ñeel bu ñu sukkandikoo nag ci SeneNews moom mii day daan nay am ab taxaw seetlu bu yaatu loolu ci taxawaay bi nga xam ni groupe Futurs Médias daan na koy am muy xam ne nag daal ci début éclatement boobee mi mbirum présumé homosexualité ak transmission volontaire du VIH/Sida bi nga xam ne nag daal moom mii moo tax kon ñu daal di jàpp 12 individus média bu groupe Futurs Médias bii nag rawatina Télé Futurs Médias bii di TFM ak rajo Futurs Médias bii di RFM ñoom ñi dañoo resté woon nag particulièrement discret lors des revues de presse matinales ba tey ñoom ñi nag ñuy xamle ci loolu daal ni kon ñoom rajo boobee ak télé boobee nag daal dañoo noppi woon ci dossier boobee bu baax a baax maanaam adduwuñ ci woon benn yoon malgré large écho bi nga xam ne am na ko ci presse nationale bi ak réseaux sociaux yi ak silence nag lañu gisoon ci ñoom boo xam ni dafa alimenté woon ay spéculation ñenn ñi di estimer que nag daal ñaari médias yooyu dañ doon chercher ngir éviter nag daal li nga xam ni moo exposé publiquement seen collègue bii di Pape Cheikh Diallo waaye nag ñu ni tey jii ci suba gi dañoo gis ab changement bu notable lool ñaar koy observé ci revue de presse bi nga xam ni journaliste bi di Mamadou Mouhamed Ndiaye doon na ko def daal nay aborder juge bi nag ci ab manière bu explicite daal di cité ay yoon turu ki nga xam ni moo di Pape Cheikh Diallo loolu yi nag marqué ab tournant bu yées tàq ci mbirum Pape Cheikh Diallo boobu ki nga xam ni moo di Ibrahima Mbagnick Seck doom la ci ku siiw lool ci réewum Sénégal di yëngu ci wàllu football moom lañ jàppee ca sali moom nag nee na da doon mbaraan Pape Cheikh Diallo mbir maa ngi noonu abonné leen ngeen activé cloche notification bi aimé vidéo bi jërë ngeen